jàng xam-xam biddee bi dafay xaajaliku ci ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk bi mooy jàng ko ngir tettatloo ci mbir yi nga xamante ni dafay xaw ci kaw suuf. Bu nekkee dafa gëm ni biddee bi ci boppam ñoom ñooy dogal la xew, loolu bokkaale bu mag la. Bu nekkee dafa gëm ni biddee bi sabab lañu ci mbir yi xew ci suuf, loolu bokkaale bu ndaw la. Ñaareelu xeetu xam-xam bi mooy jàng ko ngir tettatloo ci nag ci yenn ci ay waxtu, wala yenn ci ay saison, wala yenn ci ay yoon. لولا ممتاز.